sama jigéen déglul li ma lay wax saytul muy lu am solo lu yees jàppal teyel doo yees sa waay la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki internet yi ñuy seetaan ci seen bi di TDV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar baax ñu fas yéene àndaat ak yéen ci suñu émission bi leen di amal ay bis bu nekk muy jigéen ak jamono. tey nag ñu ànd ak suñ benn invité comme niñ leen ko diggee woon ci suñu émission bi passé danañ ànd ak ay invité ñu seq ak ñoom jotaay ji ñu war fi traité benn thème incha allah ñuy ñaan rek ngeen di wéy di aimer ak di partager ak di abonné ci chaîne bi ndax loolu dina gën a tax suñu liggéey gën a mën a yéwét macha allah kon suñu invité bi la ñuy jox mu nuyoo ñu koy wax soxna Dieynaba muy jàngalekat nekk fii ci école Cheikh Makhtar Binta Lo lay jàngale di jàngalekat di yarkat di sëy fii ci dëkk bi ñu jox ko mu nuyoo su paree nag ñu doogal jàll ci biir thème bi nga xam ne moom lañ indi tey muy thème du jour bi soxna Dieynaba dañ lay jox kàddu bi mu nuyoo. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullah waa soxna Xawaa ñi ngi lay fay di nuyu mbokki internet yi ñuy seetaan ci seen bi di TDV di am mbégte ci invitation bi di bég bu baax ndax yàgg nañu suivre émission bi di ci jariñu nag tey ñi ngi lay jaajëfal di am mbégte bu baax ci invité bi muy invité di fas yéene bokk ak yow jotaay bi ci tuuti li nga xam ne am nañ ci tuuti sa xam-xam rek nag donte le sax nag ndaw nañ ci wax ci néegu sëy ndax yàgguñ ci waaye ne dinañ jéem rek ngay delloo kàddu gi soxna Xawaa. macha allah shukran soxna Dieynaba ñi kontaan ci nuyoo bi kon mbokk yi tey dañoo indi benn thème ci jigéen ak jamono thème tey bi dañ koo indi ci jigéen ak néegu sëy nga xam ne sëy mooy cosaanal doomu aadama sëy mu nga commencé ca suñu maam aadama ba ilaa an yarisallahul arda wa man alayha ba àddina tukki yëpp sëy day nekk luy continuer suñu indee sëy nag dañu gis ci biir néegu sëy ci la jigéen am li mu am tey ci la ko lislaam jox li mu jox ci la jigéen liggéey li mu liggéey ci biir toolu lislaam yëpp ci biir néegu sëy la ko amee kon damay bañ a guddal ndax yow laay jox nga defal introduction ci biir néegu sëy boobu jigéenu bërki démb yi saxaaba ya taabiin ya seen rôle ak seen taxawaay ci biir néegu sëy nan la demee woon ak lan nga ñu ci mën a indi. waaw soxna Xawaa ñi ngi lay jaajëfal suñ nee jigéen ci néegu sëy ñun dañ koy doora ci soxna Xadija ndax ci lislaam ñun ci lañu tënku kon suñuy joxe exemple ci néegu sëy soxna Xadija la ñuy commencé moom mooy soxna si njëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yonent bi jëloon muy koo xam ne soxna su bokkoon ci famille bu riche yàlla mooy na ko koom doontale sax nag moo magoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo xool tànn gis ay jikko gis ay qualité ci yonent bi ba tànnal ko boppam pour mu doon borom këram xoolu ci moom alal nag xoolu ci moom lenn ndax yonent bi ku ne xam na ko ci histoire ak jirim la woon boo xam ne bàyyi taxam moo ko yoroon jirim boo xam ne bëriwul woon am bëriwul woon dara loo xam ne lu mën a defal kenn la waaye soxna Xadija moo ko tànnal boppam suñ dee ci néegu sëy nag am solo gi mu am solo ci nit ñi
soxna ni mi nekkeek borom këram ci dund. soxna Xadija mi nga wax ñu ngi xool ci ndoorteelu feeñug lislaam bi yonent bi jógee xaaru Xiraa di daw naan ko soxna si sàng ma ñu ko yow day dara du la jot yow day ni ma la xame ak ni nga maan dara de du la jot ci la ko sàng ne ko sang bi maa ngi xaaral ma xool ba xam lii la jàpp ndax dafa nekk jinne wala dafa nekk di daan dikkal mag ñu baax ña di yonent ya muy am malaaka ci la dindi musóoram mu laaj yonent bi ndax yaa ngi koy gis mun ko gisatuma ko de mu giñ naa ne yow mi danga bokk ci ñi yàlla yónni. soxna Xadija mënoon naa weer foofu yuuxu woote ñépp ne kërëb këpp waaye dafa am teey am dal kon loolu war na ci soxna su nekk ngay jàppale na sa borom kër anam yu mu war a dikkee ak nu mu war a mel ak lu mu war a am nga mën koo jàppale sa borom kër dalal ko kon loolu lu jala roy la ndax soxna Xadija amoon nag dal amoon nag teey te loolu soxna su ne war naa doon sa wàll war nga cee am cër ndax lu am solo la ci sëy waroo lu xew rekk yuuxu ñépp ñëw walla wax ñépp ñëw waaw soxna suy dund ci biir lislaam ki nga xam ne jullit la war naa doon royukaay war naa doon tamit ku yaatu ndax loolu mooy li nga xam ne moom lañ soxna si jigéen ndax jigéen mooy yaay te moo di soxna waaw bu suñu xoolee ci lislaam bi islaam feeñee ba ñu ci topp ñëw ñu ci toppaat ñëw ba ci ñun sunu réew mii ci sunu mag ñu baax ñi fi nekk tey sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo la fi seeni sët nekk tey jii ñu amoon taxawaay bu am solo ci seeni borom kër ñu nangu woon lañu woon ñu déggoon ndigal lañu woon daan wax defal jàppal jàpp naa bul dem toog naa ni ko mag ñi waxee bu ma yegg noppil noppi naa soxna su ne dangay war a sàll lu ñuy wax naa yow daal luñ la wax rek neel def naa rek loolu dafa nekk loo xam ne dafa war ci soxna ndax li ñuy wax liggéey ne añub doom loolu lu am solo la ñaar ñi yàlla boole te yow su baaxee ñu jiñ ko kenn kon kay kooki war naa góorgóorlu war naa am taxawaay bu dëgër boo xam ne kenn du ko jam te soxna Xawaa sëy dañ naan muñal na nga muñ daal ku ñëw daan la muñal rek yow doo xam luy muñal bi ñuy wax ndooteel gi dina neex lool waaye soo demee ba yàlla def nga am fa ak njaboot xëy na même su coppite amet war ngaa am ngoru xalaat démb neexoon na démb kii moo romboon ñépp ñëw ci man am ci man yaakaar démb maa bañoon di xaar kii kon nag naa ànd ak moom ci ngor ak sutura lu mu am ñu bokk ko lu mu amul ma suturaal ko loolu la sunu maam yi daan def moom lañ daan jàppe seen borom kër yi defoo leen ay sang daan leen topp di dégg seen ndigal te soo dégloo ci histoire soxna yi ci Sénégal ci moom soxna maam Jaara maam Fawade Wele maam soxna Adama Aïcha koy rek histoire am soo ko dégloo rek danga xam ne kii yitte gi mu yitte woo woon borom këram ak bàyyi xel gi mu ko bàyyi woon macha allah moo tax tey seeni doom ba ci seeni sëtaat tey di añu lool kon li wax liggéeyu ndey añub doom diñ na war a wax liggéeyu ndey kat añub njaboot gi sax la añub ñépp doom day ñëw jariñu sët ñëw jariñu sëtaat ñëw jariñu maam Adama Aïcha boo dee déglu histoire am ak doomam bu góor boobu mu doon boot bu ñëwee ba si taatu dex gi di julli sëriñ baa ngi julli ñoom ñaar ñi ngi gàddaay di tukki ñu ñëw ba
ci wetu dex gi waxtu julli dab leen sëriñ baa ngi julli maam Adama ay fii topp ci ginnaawam di julli mi ngi teg wàcce na doom bi ba teg ko ci wetam gis ji jóge ci dex gi jubale doom ji moom mi ngi julli moom mi ngi xalaat ne sama borom kër bii kat mi ngi taxaw di jaamu boroomam kon tey nan laay dëggee julleem gii wala ma dëgg sama julli ngir loo xam ne yàllaa ko bind ma ak doom ni mu neexee ci xol doom ni mu saxee ci xol waaye yittee woo gi mu yittewoo borom këram gii ak nangu gi mu ko nangul topp gi mu ko topp tax na rek ne moom du mës a dagg li muy def ngir lii di ñëw gis ji ñëw noonu la yi jëlee doom ji yóbbu demagum ci biir ndox mi xoolal yi xawaa jàll bu doon tey am jey na baa tey ba mu sànni yuuxoom waxuma la julli ga waaye kenn mun la koo wax ci noonu bi ñu jullee ba sëlmal sëñ bi gëstu ne ko ana doom ana xale bi xale bi da gis ji yóbbu na ko mu ne ko yëgoo ko woon mu ne ko yëg naa ko sax de waaye damaa bañoon a yàq li ngay julli mu ne ko bu soobee yàlla dootoo jooy doom danga am caat moo xam ne danga xam ne am na loo ma lebal waaye ñun ñëpp danga naa Omar Fouti Tall amul ko ko déggu jaaram ci diine ko daadama ay si moo doon caat ma ginnaaw doom ju jëm maam Omar Fouti Tall da ko yàlla faye beneen doom kon xoolal yittewoo gi bàyyi xel gi ak fit ak dëgër gi soxna yi dëgëroon te jigéen dafa war a dëgër ak fit ci ak yiw ci lu baax masha Allah waaw waaye tey soxna Awa sunu jamono tey jii soxna suñ ciy muur muy sëy rek defe nga ne yow soo yóbbaalewul dara am mbind wala ab loo naan doo fa toog dama pour nga xalaat ne man damay jaamu ji yàlla dangaa war a xam yow dangay jaamu ji yàlla sëy jaamu yàlla loolu la ñuy wax sëy jaamu yàlla la kon mën naa neex mën naa naqari sëy jaamu yàlla la dégg nga waykat bi nee na sëy xare la bis foofa jure doom jam nañ la yow suñ la jamee ci xare nooy def fa ngay dee kon kuy jóg di sëy war ngaa xalaat ne man fii laay di ñoo soxna Maam Jaara Buso boo dégg histoire am macha allah dégg nga ko sàkket wax bu mu waxee sunu maam moo warante sëy lu mu ko wax Mbàkke de yaa ne ma woon téyel te néewoo goo ma bàyyi xoolal ma téyel te néewoo goo ma bàyyi ñun ñëpp xam nañ histoire bi taw ba fanaan ci moo bët set gis na li ko sunu borom fay ñeeme ak nangu ak topp ak guddi nga fanaan taxaw lëndëmu taw ba nga taxaw ndax la ndigal gis nga li ko sunu borom fay macha allah ak yeneen soxna yoo xam ne ñun soxna yi war ñoo dellu si waat suñu xel xam ne ñun ñii soxna day suñu baax àdduna bi yëpp ay baax suñu baax njaboot gi yëpp ay baax te jël àdduna nag jël ci tuuti ndax tuuti lañ ci am fi ngay nekke ndaw ak fi mag di la nuyu see benn la te foofu nga war a góorgóorlu mën fi liggéeyal njaboot gi liggéeyal fi àdduna bi sax laay wax liggéeyal fi àdduna bi liggéeyal fi réew mi kon ñun soxna war nañoo di si waat góorgóorlu ci loolu bu baax a baax soxna Awa masha Allah ma lay delloo kàddu gi masha Allah développe bi am na solo dafa mel na jëy na ba dugg na ci développe bi ba dugg na ci jigéenu bërki démb masha Allah daal li nga ci indi yaatu na masha Allah am na solo kon su ma déggee ci say wax rek kon mooy jigéenu bërki démb ak jigéenu démb li ñuy baat bi ñuy gën a jëfandikoo tey mooy dañ daan seeyi daawuñu sëy waaye dañ daan seeyi comme ni ko suñ maam yi di waxee dañuy dem seeyi te nit nag fu nga dem seeyi ji moom yaakaar naa xalaatu faa jóge waaw lu ne fas yi nga nga ko faa def masha Allah kon suñ jógee ci jigéenu démb yooyu ak jigéenu bërki démb yooyu ñu ñëw ci jigéenu tey nag suñ ci dee dugg mën nañu dugg fii rek ci suñ dëkk bii rek mën nañ fee tudd tey ay soxna yoo xam ne masha Allah kenn demul ñu des su ma la joxee exemple rek ci soxna sii di suñ maam fa ñag mbañ yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xare àjjana ñu gis ne fii ci école Cheikh Makhtar Bintou Lo bi ci la nekkoon soxna su jàmbaar
soxna soo xam ne defe naa sax moom lañ doon wax yaayu daara yi macha allah. kon soxna Dieynaba ci jigéenu tey dañ bëgg nga dugal ñu ci jigéenu tey yi nga xam ne tey ci suñu réew mii rek wala ci suñu dëkk bii rek mën nga ñu fee tuddal ay jigéen yoo xam ne kenn demul ñu des ci jigéen lislaam yi nga xamante ne nii dañoo taxawu lislaam taxawu njaboot gi taxawu lépp rek macha allah jox la kàddu. maa soxna Awa jërëjëf jigéenu tey suñuy xool fit gi njàmbaar gi yëpp ngi fi sax macha allah jàmbaar lañ ngi topp borom kër yi di jéem a roy ci mag ñu baax ñi waaye jigéenu tey li leen sonal mooy xew-xewu jamono yi ak roy teef yi macha allah ñu ngi jaamu yàlla ñu ngi jéem a liggéeyal seen borom kër yi waaye pakk yi nga xam ne moom la iblis jaarale ci sunu noon yi nga xam ne ñooy tubaab yi ñu def ko ci sunu réew yi bu mu xam ne ba nga xam ne dugg nañu dugg boo xam ne kenn mënu la koo wax bëgg a yàq cosaan yi ñi ngi sàcc sunuy cosaan indil ñu seeni cosaan yàq sunu aada indil ñu seeni aada tey benn Awa yow mi jigéen gëmloo nañ la yow mii sa yaram yi daal dafa war a xees dafa war a leer dangaa war a yokk sa karaw dangaa war a sol luy génn sa yaram di génn pour nga mën a rafet te moonte de sunu maam yi daaw ñu soloo noonu moonte liñ daan musóoru solo rob ba teg ca garaam boobu yiw takku ba dëgër ñun looloo doon sunu aada doon sunu cosaan dugal nañ fi seeni jikko ba nga xam ne tey yow mii di soxna sa borom kër gi nga war a topp doo ko sax topp na nga ko war a toppee gëm nga ne dalaa war a jox gëm nga ne dangaa war a wut lu baree bari bañ a yem fi mu la yem loo gëm nga ne loo am danga ko war a def ci loo xam ne amul benn njariñ comme soxna yi nga wax yaa ngi wax soxna Maam Fañ Ñaŋ Mbaj rahmatullahi alayha yal na ko yàlla yërëm moo doon yaayi daara royukaay la woon ci dëkk bi macha allah royukaay la woon ku ñu jàppale woon yaayu jàngalekat la woon yaayu ñëpp la woon soxna Maam Fatou Fall Diop soxna Penda Ñaŋ soxna yu am solo yu xam ne royukaay lañ ak ñeneen sax ñi ma tuddul ku lim juum ñoom rek yi mère Anta Ndiaye ñoom rek yi am nañu soxna yoo xam ne nañu roy ci ñoom te bañ a roy ci ñeneen ñi ñii ngay gis ci nga xam ne ñooy ne ci télé bi joué la benn théâtre wan la ne kat sa jëkk di laa wala def nii di laa wala def nii rek nga jóg jël loolu déedéet bokkuñu li ñuy dox sax bokkul ak ñun li ñuy dox ñu desiwaat suñu xel topp suñu mag ñu baax ñii suñu magi réew yi topp magi lislaam yi paase woon ñu xool fu ñuy teg suñuy tànk ndax àdduna bi fii la ñuy bàyyi lépp de bëgg-bëgg yi bari na soxol yi jéggi na dayoo ba tuuxa dina ñuy dugg bari na ñun jigéen yow ka la defaral kër ba macha allah tegal la sa dund léegi nag kër yu baax lañ am jigéen ñi tey te nag du sonn nag bay bëgg a dee boo xoolee ci soxna yi ñu tudd ñoom Yafa Ñaŋ Mbaj ñii ñoom mère Anta Ndiaye Dieng ñoom ñun suñ néeg yi ñu am ak suñ kër yi nii ñoom amuñu ko woon de te ñooñu gënoon a gore gën ñoo jàmbaare te gis nga tey nag dañ lay defaral ba mu jekk teg la ci biir te doo gis loola doo ko gis de nga ne ci yoo xam ne yow soxna Awa sa borom kër bii nga xam ne moo la yor sa doom yor sa wujj yor magam wala rakkam yow yaa ko ëpp soxla yow kat yow war na ko yow maa la gën a soxla li nga may jox doyul damay futteeku ba dugg ci loo xam ne mën na laa jural ëllëg sëy bu yàqu mooy la ma waxoon keroog rek ko defee kenn dootu la yilif borom kër yi fatu la kenn dootu la yilif maanaam li ñuy wax jigéen kiir gañ la kiiroon kiiraay lañ la kiiroon dafay daal di dañ ndax génn nga xëy na yow la ngay daw di ko daj yow la nga waroon wuti yàlla defal lu lépp ñëw na kon war ngaa bañ a sonn yenn coono yi waaye ñun jigéen ñi tey fitna bu leen dal ñoo ko teg seen bopp nañu dellusiwaat xoolaat sunu mag ñii ba démb rek xool ñu bëri ki démb teewu leen a woon a dund teewu leen a woon a yar seenu njaboot te ñu soxna Awa dañu fiy jóge kenn toogu fi jër bu gàtt nga fiy def kon xoolal li ngay def xoolal li ngay dugg waaye bu la iblis jay ba ngay def loo xam ne nettali bi dafay des bu la iblis jay ba nga xeeb ki la yàlla booleel
bu la iblis jey da nga yàq sa njaboot nañ jël si waat góorgóorluwaat ñu xool ci démb ñun ñoo doon ñan te bañ a sëf suñu bopp lu ñu àttanul nag ku nekk soo gëstoo ki nga tane rek danga mën a dal daal soxna Awa bu ñu ko defee yàlla mën nañoo gën a jubaleeg suñu borom kër yi du ñu am fitna ñun tamit du ñu am fitna su ko defee suñ ci amee ak njaboot mën nañoo nekk njaboot gu barkeel yu jëriñ réew mi te bañ a jël aaday yeneen bañ a jël yoonu ñeneen ñu delloo la kàddu macha allah am na solo amati na solo kon Dieynaba su ma déggee ci say kàddu kon jigéeni démb yeeg jigéeni barki démb yi ba ci suñ maam yi ñoom barke lañ daan sàkku ci sëy ñoom barke lañ daan sàkku ci sëy barke lañ daan sàkku ñun nag daanaka du dégg sax ku naan sama sëy bi dama ciy sàkku barke sëy bi dara ngay dégg sax dañoo sax xaw a fàtte mbirum barke sëy bi ñeneen ñi naan ko defante waaw kenn mënu ko wax moo xam ne subhanallah boo xam ne sëy soxna Awa sëy li ko tax a jóg mooy ñi sàkku ji ñeneen ñu war a yor àdduna bi yow da ngay dem pour ñeneen ñoo xam ne bu ñëwee ñooy doxal àdduna bi kon yow yaa war a xaar la yoon woowu nga xaar la yoon woowu bu ku ci ñëw jaar ci sunu mag ñu baax ñi soxna yu tedd yu baax yi xoolal seen li ñu meññi ana lu tax man tamit du ma ne dina may nekk soxna su baax ndax ma meññi lu baax nga nekk comme ni ko arab yoxe wala kulli azimin imraa jeex na waaw lu tax may bàyyi li ma doon di fàttali ma doon dem di jëli leneen loo xam ne kooku xaw ma fu mu jëm ak fu mu jógee te ku leen xoo sax danga leen war a jipp waroo leen a roy man ab nasaraan du ma mës a neex su ma xalaataat sunu jaar ak moom rek du ma mës a neex ba may dem di ko roy ci ab karawam wala di ko roy ci yaramam ba di ko roy ci ab solinam pour di jéem a fitnaal sax ñeneen ñi waxuma la sa borom kër de ndax sa borom kër gisoo ko déggoo nga ne ci sol bu ne mel nu la neex yow fitna mën na faa jaar te yow yaay jigéen yow yaay yow yaay royukaay bi yow yaay lépp àdduna bii su jigéen ñëpp yàlla defoon jigéen ñëpp doon ñu yiw ñu baax wallaahi safaan dootu judd ku judd da nga nekk ku yiw ku baax soxna Xawaa àdduna bi nit yàggu fi duñu wax àdduna yàggul de nit yàggu fi la ñuy wax kon na fi góor xam lan la fi war a def surtout jigéen xam ne góor ñi xam ne góor ñi ñooy kilifa yi ñoo gën a sonn waaye su góor sonnee sonn buy bëgg a det li mu war a am muy kàddum gi am ko yow nga mel nu la neex ba far sax mu jéppi la léegi moom jéppi na la yow xalaatoo ne man maa def lu ma war a def de dañ maa liggéey ngay wax nga jël sab dàll ku ne nga ne ko am lii dimbali ma ñuy bind di la jox di bind di la jox pourtant ne coono boobu ngay sonn pour ñu lay bind di la ak di ngay liggéey di ko jox loolu moom Dieynaba man échec laa ko tudd waaw man moom ma gisee kuy dem ci sëriñ wala nga gëm sëriñ rek yow échec nga ab sëy moom bu ci sëriñ raxee échec la sëy amul sëy moom bu fekkul du sëy kese rek loolu ab sëy boo xam ne sëriñ ñoo ko lal loolu du sëy dafay metti di neex waaye ngay muñ di am yërmande ci ki la tànn di am yërmande ci kiy sonn ngir yow ak sa njaboot guñ li ñu sonn yëpp seeni njaboot ak seeni soxnaa tax kon soxna su ne war ngaa jéem a fexe sa xelum borom kër daal ci yow xolam sedd ci yow ngay muñ nag ànd ak yërmande su njuumte amee nga muñ waaye su njuumte amee téléphone yi jotaay yi subaan man damay gis sax kuy génn di wax ci borom kër leen def may jaaxal li sa borom kër nu mu mën a mel rek yow war nga koo sàng boot kuy ko ba kenn du xam ndax yow xoolal nim la jële di feere ci yow dundal la dëkkal la nga war ngaa xalaat ne doomu aadama motul sa njuumtaamee nga dellu si sa xel xam ne lii kat mënoon naa ñàkk te kat mag ñi nee nañ soxna dafa war a woyof comme mbaxane am mbaxane su diisoon kenn du ko teg ci kaw bopp waaye bëri bëgg-bëgg bëri sëriis bëri looy laaj ba pare dag aju ca kaw nag dana metti nag dafay xaw a metti Awa dafay xaw a metti loolu moom dëgg la moom macha allah kon Dieynaba thème bi nekk na thème bu am solo boo xam ne xam naa mën nañ cee nekk di wax fii ba suba te du jeex xam naa dañ koy dagg foofu rek bu ko defee danañ ci amaat xam naa ay yeneen i invité incha allah su ko defee dañ koy arrêté foofu rek ñuy wax luy duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin li dañ koy yemandiri foofu rek ndax suñu
mbokk caméraman mi ngi def ay signal ñu suñu waxtu mi ngi jege si kon dama lay jox soxna Dieynaba rek nga tàggoo suñu mbokk yi ko defee ñu ajandi waxtaan bi rek ba yeneen i jamono inshallah. waaw soxna waa noonu rek lañ lay mën a demee waa kon nag ñi ngi jéggulu ci kàddu yi defar rek lañ ci jublu tuuti lañ ci defar sax nag waaye dañuy jéem rek ak sunu yéene sunu mébét bi ñu am li may wax toujours ni jigéen ñi day bonuñu dañoo xamul ñu ngi góorgóorlu day daara yi ñu ngi sonn pour seen njaboot gi waaye nag ñàkk xam gi rek ndeysaan moom leen ci jooy waaye yal na yàlla gindi ñëpp leeral dënnu ñëpp bu ko dégg rek mën a topp macha allah borom xam-xam yaa ngi wax fu ne kon nañu góorgóorlu di déglu borom xam-xam yi di jéem a jëfe li ñuy wax ndax li ñuy wax njariñ kese la te ñun ñoo ciy jëriñu te ñun jigéen ñi war ñoo tiit ci suñu jamono tey ji suñu njaboot kon ci suñu góorgóorlu ci lañu mën a amee njaboot gu barkeel gu baax gu jaar yoon kon ñu ngi jéggulu ci kàddu yi di jéggulu bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah Dieynaba ñu lay jant sant ñu lay gërëm noonu yi nga ko waxee rek jigéen ñi moom bëgg nañ xëy na ñu ci bëri dañoo xamul ñàkk xam la rek waaye incha allah waxtaan yu mel nii ak yu mel na moom yëpp di jàll di am ci émission yi su ko defee nit ñi danañ ci gën di mën a jariñu incha allah su ko defee rek xam naa mbokk yi foofu la ñuy taxawandi di aj foofu émission bi ba semaine bi di ñëw incha allah di sant ñëpp di gërëm ñëpp di kontaan bu baax nag ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci émission bi wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin assalamu alaykum wa rahmatullah. آمين آمين يا رحمن آمين يا رحمن يا لمتالي رتخ المؤمن